noti safo teewlu info 2S TV dal leen ak jàmm ci xibaar ñu wax ci mbirum kii di Pape Alé Niang ay kàddu yoo xam ne nag yëkkati na ko gannaaw ab live boo xam ne mi ngi ko doon amal moom Pape Alé Niang mu daal di xam ne nag fii ci réewum Sénégal moom bu ñu fi waxee ne nag li nga xam ne moom mooy état de droit nag am na fi nee na nag loolee saaga sénégalais la sax ndax nee na état de droit moom nekkul loo xam ne am na fi ba noppi nag mu daal di ci dolli ne kii nga xam ne moom mooy njiitu réew mi Macky Sall nag warutoon jël li nga xam ne moom mooy état de droit rek di koy xeexee ngir adversaire am politique ngir rek mu daal di ko faagaagal waaye itam éliminer ko ngir mu mun a bokk ci élection palum njiitum réew yu ñu dëgmal mu nekk nag loo xam ne moom Pape Alé Niang daal dina ci ñëw ci lu yaatu nag di koy ñaawlu bu baax a baax rawatina nag doxalin bi nga xam ne état bu Sénégal daal dina ko am ci wàll wu nu mel ndax nag nee na nag ay nit yoo xam ne dañ leen di sosal tuumal leen seen yoon nekku ci la nga xam ne moom la ñu leen jàppee ñu dem nag jël leen tëj leen ba pare di leen di xool bés bu yàlla sàkk mu nekk nag loo xam ne moom Pape Alé Niang daal dina ko ñaawlu bu baax a baax di leen di jaajëfal bu baax te di leen di wax ngeen abonné ci suñu chaîne Info 2S TV ngir ngeen di wéy di am suñuy xibaar.